ndax yeen ñu man ngeen di top ngeen bëgg ma duma tok fi di len zété fleur wala di len fenn wala de retante suma coupé joy wala ma tuma teudé duma nalaw mako def barke alcorane karim suba mën nañ len wona len déféré nañ diw ak diw ak diw billahi wallahi wa ta'ala yalla ci yalla def ndox bu sedd kuy ñaan ñaanal yalla def ci ndox bu sedd guuy kuy ñaan ñaanal yalla yalla def ci ndox bu sedd guuy sax dafa sew nak may ñu ma tok di live di wax may ñu mako man auto mënu ma tok di ben detail waye dama rouss de dossier bi dama xamal wa internet bi internet dina changer bu baax internet tok tap say poche sax di def ni amatu fi ma xamal len lolu kep kuy jaay kat tok sax wala sa yaram di feñ barke wala ngay wax sax di def comme yi may def ni amatu fi barke alquranu karim billahi wallahi wa ta'ala dama ñew pour wax len dama ñew pour netali len li deug ta man waruma sax wax ndax batay dañu nekk ci source waw dañu japp politique bi am suñu ciow li don l'international da ngay dama tok ciow ay 28k 29k 30k ba TikTok diko signaler Senegal ni diw live na am nombre de cas bi prise bi top ak fi ñu jugge nekatul ay tiaxan nekatul ay milimili match man retanuma dama tit man jallu dama tit lutax ma tit jigen la di liggey ay waxe ñak fayda bëgg nga yaq sa palx yaq sa carrière fimu toni ni may toge ni di wax ak yeen japp len ni mën nañ ñoo wo nokku ñu ci gribi billahi wallahi wa ta'ala barke alquranu karim la len watal man lima tital yombul lima xokatal yombul man dara mënu ma jaaxal mais dafa nek lo xamne lu diis la dossier bi dafa diis famu joge mo kawé ken yobul ken fen kenn yobul kenn fenn chaque jour xulo amna ku ne xulo na musul yegg fi man la difay melni mikran ak russie xawma num tuddu mikran ak xawma fan angleterre rek ñew dal di wacce bal yi ñom ñep tek seeni bal te du non nootuñ suñ bopp sax nit ñi dañ ñu naan defal ñu def bàyyi ñu bàyyi xam nga nag fu ma ko jooy day mel ne comme si c'était que yow déggaloo sa famille bañ teg la ci ax dafa ñaaw parce que Serigne Fallou Mbacke ku toog real life du nit wala xamoo li xew yow amul xulóo amul ñàkk xulóo amul kii moo tooñ amul kii moo tooñ ndax dañoo nekk ci élection yi ñëw xulóo bi tax na kenn taratul réew mi kilifa bu dugg sunu saag sama saagay lay daj ak saaga keneen ak keneen wax ju ñaaw keneen.